asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di ñëw tey ci benn mbir mu am solo mu jëm ci wàllu kaaraange. dama leen wax souvent ne leen kaaraange moom mooy lépp, képp ku ko amul day mel ne amoo dara. te àddina bi xeex bi bari na, soxorante bi bari na, da ngay toog doo def kenn dara, nit ñi jug di nekk sa bopp. mun ngaa ñàkk sa liggéey, mun ngaa am jafe-jafe ci sa sëy, mun nga am jafe-jafe sa diggante ak doomu aadama yi, da ngay toog di am ay jafe-jafe doo xam fu mu jógee. ndaxte cat mën na ko waral, bët mën na ko waral, wala tam liggéey wala soxor wala nit jug pour yàqal la sa mbiri àddina. kon da leen bàyyi xel lu jëm ci raxas seen yaram yi. jox naa leen ci yu baree bari, tey nag dana la jox bu am solo boo xam ne man mii di wax ak yéen dama koy def weer bu ne dinaa ko def benn yoon. kon yéen fexe leen ngeen di ko def, te lii képp ku ko def incha allahu rabi cat, bët, làmmeñ, liggéey lu mu mënti doon, képp ku rek mooy jug naan dalay liggéey. waaw wala dalay catu wala dalay bët wala dalay bëgg a def loo xamante ni pour yàq la si mbiri àddina. kon déglu leen mu bu baax, ngeen partager vidéo bi, dimbaleen ñi nga xam ne ñi ngi ko bëgg te mënuñ koo amuñ occasion pour mën a dugg di seetaan vidéo yi. kon da ngeen koy partager ñëpp man see jot. kon mbir mi mi ngi noonu, da ngay bind suratul falaq mi qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fi uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. moom ngay bind 11 fois muy fukki yoon ak benn. waaye aaye boo jot da nga si def aaye boobu noonu nekk wa qadimnaa, dina ñëw seen écran bi. maanaam da ngay bind suratul falaq muy qul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex 11 fois. waaye aaye boo jot da nga si dugal aaye bii nii di ñëw seen écran muy wa qadimnaa illaa maa amilu min amalin fa jaalnaahu habbaan mansuuran. dégg nga moom ngay rabalante si suratul falaq. léegi da ngay bind suratul falaq 11 fois. waaye aaye boo jot si suratul falaq da nga si def aaye bii di wa qadimnaa illaa maa amilu min amalin fa jaalnaahu habbaan mansuuran. léegi da nga koy bind 11 fois muy suratul falaq, rabalante ko ak aaye bi. soo paree nga teg loolu, nga jël li ñuy wax suratul naas mi qul a'uuzu bi rabbin naas maliki naas ilaahi naas min sharri waswaasi xannaas allazi yuwaswisu fi suduuri naas mina jinnati wan naas. léegi moom it da nga koy bind 11 fois. qul a'uuzu bi rabbin naas bi 11 fois nga koy bind. waaye moom tam aaye boo jot si qul a'uuzu bi rabbin naas da nga siy def wa qadimnaa bi, mooy comme suratul falaq bi. kon qul a'uuzu bi rabbin naas 11 fois nga koy bind. waaye aaye boo jot ci suratu naas bi muy qul a'uuzu bi rabbin naas nga bind si aaye boo jot wa qadimnaa illaa maa amilu min amalin fa jaalnaahu habbaan mansuuran. nga bamtu ko ba muy 11 fois. bu ko defee nga dajale bind yooyu yëpp daf ko saafara. boo dajalee bind yooyu yëpp daf ko si ndox, si kayit yi, si bind yi demee effacé wu mun ngaa génnee kayit yi. nga ut 9 charbon muy juróom-ñeenti xalu safara yu xonk cur ngay ut nag. su ko defee nga jël xali safara yëpp dugal ko si biir ndox mi, sa saafara sos noonu nga defar ba pare. su ko defee nga sangu si 11 jours. boo sangoo 11 jours yi nga koy sangoo nag chaque jour da ngay téye sa kurus nga wirda qul a'uuzu bi rabbil falaq 114 fois, qul a'uuzu bi rabbin naas 114 fois. soo demee ba 11 jours yëpp jeex nga jël këriñ yooyu noonu nga xam ne mi ngi woon si biir nga gas ko suul ko. gis nga weer boobu yëpp lii boo koy faral di def chaque weer wallaahi la azim ku repp rek moo lay liggéey, wala ku repp rek moo lay cat, wala ku repp rek moo lay yàqal. dara du mun si yow dara, da ngay blende incha allah. kon def leen loolu, ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah. asalaamaaleykum.